boo xam ne c'est de mauvaise foi moom ngay woo maanaam soo xoolee ñi ñuy saaga yëpp ki ñu mujjee tëj xaw ma aadama xaw ma lan ban xaw ma seen tur bi sax du ma ko xam parce que ñooñu ay étiquette lañ may yónnee si ñoom kooku soo xoolee fi muy mujjee live soo ko xoolee moom am na 50 ans mooy ki ñu mujjee tëj nii bërki démb ki na xaw ma billets yi dañuy jaay xaw ma visa yooyu je connais pas son nom mi ngi seen kër famille ba léegi waxuma kër famille nekk kër famille dafa baaxul de maanaam waxin la que ñu xam ñan ñoo ñuy saaga ñi ñuy saaga dafa am ñoo xam ne ñoo leen teg ci kanam xam nga lii de mooy lan ñu tëj ñëpp ñi nga xam ne dañuy diffamer dañuy saaga dañuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw ça leur permet ñi nga xam ne ñoom dëgg ñoom lañ war a tëj muy Macky Sall ak Amadou Ba ak ñi mu àndal waa APR ay Ablaye Seydou Sow ak ñooñu nga xam ne li ñu sàcc ci ay milliards kenn mënu ko xayma kuñ ciy waaj a tëjee di ndax luubal xaalis nga saaga Ousmane Sonko ñu tëj la nga ne luubaluma dara ñi ñu tëjee ñee lañ ma tëjee waaye man de li may ñaan patriote yi képp ku saaga Ousmane Sonko nañ ko muñ te ñaan yàlla buñ ko tëj man damay ñaan yàlla kuy doon saaga Ousmane Sonko na gën a saaga nañu bës suñu xol yi ba ñoom seen objectif mooy ñu couvrir ëllëg tëj bi ñu leen tëj ndax sàcc bi ñu sàcc ñii rey ay nit ñii jël ay centaine de milliards ñu jël di fay ay ñoo xam ne tekkiwuñu dara xam nga man Jim Ndiaye kenn du ma fekk ne damay fay pour ma saaga déedéet xaalis jaaxalu ma ñàkk jaaxalu ma ndax dund naa lépp su ma amee alhamdulilah su ma ñàkkee li président Ousmane Sonko wax alhamdulilah allah kulli haal dafa am nit ñoo xam ne si nit ñi dara mënu leen jënd am ñoo xam ne tekkuñ dara ndax soo xoolee ni ñu leen jëndee dañoo ñoom tàmmuñu ni benn dërëm boo am bu lew moo gën 1 milliard yu ñu la jox waaye ñooñu suñu tombee dans le piège ñun ñuy saaga ñuy tëj ëllëg ku ñu convoqué nga def conférence de presse saaga ndey Ousmane Sonko ba kontaan ñu tëj la si li nga xam ne moom nga sàcc l'histoire da koy retenir waaye day am benn entachement bi moom xam nga mooy lan nguur googu fi nekkoon ku wax ak Ousmane Sonko ñu saaga ko li ñuy saaga Diomaye bërul de c'est pas parce que moo nekkoon président Ousmane Sonko su nekkoon président moom la ñuy saaga parce que c'est le leader moral mooy suñu guide que luñ ko wax moom moo taxoon ñuy génn pas parce que dafa am benn projet mais dafa am lu mu endossé nit ki lu nekk ci moom loo xam ne lu mu laal day dem ñu def ko suñu xol di ànd ak moom muy guddi muy naaj muy ne kooku suñ demee ba jox ko li nga xam ne moom la doon xeex te soxlu dara ngi Sénégal ñooñu di ko saaga day am na lu tax gis nga